su conférence ba amee doo ca dem déglu doo laaj borom xam-xam yi kon yow amutoo lay duhuloo koo xam ne ëllëg dangay am lay ca borom bi subhanahu wa taala daf naan la yónne woon na ab yónnantu nga ne ko waaw man yónnantu ba fekkiwuma ko mu ne la yónnantu ba lam waxoon mooy ne borom xam-xam yee ko wuutu ndax dëkkoon ak ay imam nga ne ankay dëkkoon ak ustaz nga ne ankay dëkkoon ak jàngalekati alquran mu ne ankay nga ne ko daa nga déglu rajo daa nga déglu télévision loola doo ci mën a lay bu la yàlla di laaj fokk nga wax dëgg na ko waaw mu ne la lu tere ustaz booba nga dendaloon nga laaj ko sa diine lu tere bi télévision bi am waaraatekat bu ca nekk naan qaala allahu taala lu tere woon nga déglu waxtaankat booba lu tax demoo ca jumaa ja demoo ca jàkka ja en tant que nga ne jullit nga en tant que jaamab yàlla nga lu tere nga dem ci jumaa ja soo demoon ca jumaa ja dang fa fekk imam ba muy wax ci li yàlla digle ak lam tere boo demee ca conférence ba da nga fa dégg loo xam ne mën na laa jubal sa islam kon lay amut moo tax borom bi subhaanahu wa taala dafay wax ne jaami yàlla yi amuñu lay ci dara dalay wax na la ne man xiifoon naa joxoo ma lekk man yàlla jaami bi li muy wax man yow yàlla nu ma lay joxee lekk mu ne man feebaroon naa seet si woo ma mu ne yow yàlla yow nooy feebare yow yàlla yow doo feebar di mu ne amoon naa soxla wax la ko fajaloo ma ko nga ne ko yow yàlla yow ban soxla nga war a am yooyu yëpp yàlla dana la ko tegaleel yow jaam bi yow dëgg-dëgg li nga ko wax dëgg la waaye nag mu ne la jaam booba feebaroon soo ko seet si woon soo ñëwee danga ma fa fekk mu ne la kii nga xam ne dafa xiifoon boo demoon jox ko ñam mu lekk man nga ko jox danga ma fa fekk ki nga xam ne dafa jaaxle am soxla amul fu mu faju mu ñëw wax la ko joxoo ko soo ko joxoon danga ma fa fekk ndax man ki feebar maa ngi nekk ak moom ki am soxla bi maa ngi nekk ak moom maa ko ebal ci yow ki nga xam ne dafa xiif ba amul lum lekk kooku itam lépp man la maa ngi la doon xaar en tant que jox naa la alal ma xalaat ne alal jooju danga ci jël ñëw jox ci kooku nga xam ne moo xiif waaye ki feebar di sa mbokkam jaamam yàlla di mbokkam julit rawatina danga ñëw seet si ko kon lay amutut ndax yàlla fekk digle na loolu bu yàgg yàlla nee na bu nit feebaree na ngeen ko seeti su feebaree na ngeen ko jàppale su xiifee na ngeen ko jàppale mu am lum lekk su nekkee ci jafe-jafe na ngeen bokk ak moom jafe-jafe ya kon loolu lépp yàlla digle na ko fan nga ko waroon a xamee borom xam-xam yi ngay jege di leen ko laaj sa diine waaye rajo baa ngi wax déglu ko nga xam ci sa diine télévision baa ngi wax déglu ko nga xam sa diine dama ne kon ca jumaa ja ca jàkk ja kon lay amutut amul benn doomu aadama boo xam ne keroog bés penc yàlla dana la nangul sa lay ndax bu dee ci jamono yonantu yi la yónnee na yonantu bi mujj di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man borom xam-xam yi ñoo may wuutu al ulama warasatul anbiya yi comme nag yonantu ñëwatut waaye borom xam-xam yi ñoo wuutu yonantu yi borom xam-xam yooyu léegi ci ñooñu ci la jaame yàlla yi nga xam ne jànguñu ci ñooñu la ñuy dem di leen laaj waaye ñooñu la ñuy déglu itam seeni warat kon lay amutut ba yàlla waxee rek ne xeet wu ne yónni naa ci ab yonantu booba la lay jeex Muhammad mi fi mujj ne man kat waxuma doom wala sët wala kenn waaye borom xam-xam donte sama doom la donte sama sët la waaye donte man sama mbokk la waaye daal man borom xam-xam daal moo may doon kon borom xam-xam baa nga ne nekk bambara du arab nekk tukulóor nekk alpulaar nekk joola nekk séeréer nekk lu ne moo tax
tey boo demee ci télévision yi émission alpulaar arabisant lay doon waxa arab lakk ko ci tukulóor waxa arab tekki ko fa tabarakallahu ci joola ci baynunku ci soose ci xeet bu nekk rek wallahi am na ab ustaas boo xam ne ma ngi ca rajo ba pour lan fàttalante julit kon fan la lay amati amul benn xeet boo xam ne du ne am na ustaas boo xam ne ma ngay wax ci seen langa wax takkat nopp bi nga xam ne boromam da koo kaske nangu te déglu dara loolu dafa am yow nangu loo wax ci diine ji dara waaye nangoo dégg ci diine ji dara ndax lan ki nga xam ne lépp loo xam ne ci islam la rek loola bugg koo dégg am na du fi jeex am na ñoo xam ne duñ ubbi rajo mukk muy wax diine te dul dañ koo toxal télévision ñu toxal ko soxla wuñ ci dara man nag damay wax ne daal jullit yi muy al aima waroon nañ fexe ba dëgg-dëgg yàlla saa yuñ tëralee ab néew ci buntu jàkk ja wala ci buntu jumaa ja wala ci ab pàkk dëgg-dëgg war nañ wax ne en tant que daana julli na leer nañ ku dul julli kenn du ko julli ndax lan yonent bi waxoon na ne ina taariku salaati kaafirun la zahma fi l islam ku bàyyi julli yéefar nga amoo cër ci islam kon al aima muy imam yi bala ñu jullee ci nit war nañ fexe ñu xam daana julli wala julli ku gëmoon yàlla la daana julli ponki islam yi juróom naka la ci defee woon war nañ fexe ba xam waaye léegi la nga gis benn waaye boo xam ne muy góor wala jigéen dëgg-dëgg ñam dëkkal gisuñ ci moom ak jaamu yàlla du jàpp du julli waaye turu rekk fa nekk tudd na Fatima tudd na Khadijatu tudd na Aliyu tudd na Sid Omar waaye daal dëgg-dëgg yàlla ña nga xam ne ñooy ay wajjuram xam nañ ne du jaamukati yàlla waaw ku dul jaamukatam yàlla nag doo dugg ci jàkka doo dugg ci juma yow doo dem ci julli mbooloo yow doo julli nga dem ba génn àdduna ñu taxaw di la waaraate ba dugal la àjjana ca waxin wa loolu islam nangu ko kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati bi yontu bi wax walaay al aima ñoom ci lañ bokk war nañ fexe ba wàjjur wi ci boppam ki nga xam ne mooy ki nga xam ne moo méngoo néew bi war nañ wax ak moom na ko kii day ñun waa jàkk ci xamuñ ko yow mi ko xam yow lan nga seede ci moom moo tax léeg-léeg boo demee ci kër yi aima yi bu ñi nga xam ne ñoo ko méngoo buñ waaraatee ba pare da nga dégg imam bi ne waaw kii de liñ wax ci moom bu doonee lu am la jaamab yàlla moo tax fa tabarakallahu ñu ngi ndokkeel ñëpp di siyaare ñëpp te xam ne daal kuy jaamu yàlla daal mooy jaamab yàlla te jaamu yàlla yaatu lool muy ponki lislaam yi juróom ñu ngi ndokkeelaat ñëpp di leen wax rek ne seen mbokk al oustaz Baye Ibrahima Gueye moo nekkoon ci micro bi di leen waxtaanal ci wàllu diine ji fàttalante ak yéen ci bayaan ci machine bi iliman di ndokkeel ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu te muy du xiiroo gi feewaloo tam xool ci Baay Laay Jaxoonu Baay Laay seen ànd bi laay moo ñuy dundal Mamadou Lamine Laay lu xew nga jóg ngir sagal nu baay avec sama ji di Amdulaay mi xeex ba toog jiite ëhlu laay toogal fi Baay Laay Jaxoonu Baay Laay seen ànd bi laay moo ñuy dundal Mamadou Lamine Laay sa xol bu laa bi ñëpp a ko xam sa muñ ngi bàyyi ak bëggal nu ndam ak gëm sa bàyyi yeeg dëggal sa maam billahi yaay sëtu Jaxoonu Baay Laay seen ànd bi laay moo ñuy dundal
Mamadou Lamine laay dundal te wér Mamadou Lamine ñëppaangi ñaan yàlla neel amiin nga sax ci bégloo waa ëllu laay ci barke Baay Laay njabootu Baay Laay seen ànd bi laay moo ñuy dundal Mamadou Lamine laay te yàlla arata ji sagal magam ñi ngir yàlla mi jalil ay mam libaas yaa ko am gëneel te wóolu Baay Laay njabootu Baay Laay seen ànd bi laay moo ñuy dundal mam dina baax fu Baay Lamin xëyle ko tonga bopp ba gunge ko ma diitu kuy raaka topp ko mooy yoonu Baay Laay njabootu Baay Laay seen ànd bi laay moo ñu dundal mam dina baax xam taxul Seydi Mam Libaas te di magam maa di wër di kaas ndax gëm te doy loo rek xayru naas Limaamu Laay mi njabootu Baay Laay seen ànd bi laay moo ñu dundal mam dina baax loolooy li dal Muhammadul Muxtaar imam bu baax bi silwiise kaar moo wóolu maamam Bahrul Anwaar Limaamu Laay mi njabootu Baay Laay seen ànd bi laay moo ñu dundal imam Maxtaar Laay appel bu jot yaa ngi nii bégal yawagu sama gi nga yaaga fal seen ànd bi laay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay njabootu Baay Laay seen ànd bi laay moo ñuy dundal Mamadou Maxtaar Laay imam rawal Baay imam dundal sabax gi Muxtaar raw nay misaal na Yàlla buur yàggala saxal si barke Baay Laay njabootu Baay Laay seen ànd bi laay moo ñuy dundal imam Basir nee na Yàlla aar doomi Seydina Seydina ahlu baytina ñépp ànd ngir sopparabana te xool ci Baay Laay njabootu Baay Laay seen ànd bi laay moo ñuy dundal yaa Rabbana ne Yàlla aar faw imam Basir te aar magam Muhammadul Muxtaar ak Abdulaay Jaasi ji Botor si barke Baay Laay njabootu Baay Laay seen ànd bi laay moo ñuy dundal waa ahlu Laay nan ànd ak Abdulaay Sëriif samal ko jal bi ndax mooy xaliif bi ñépp naw wóor na kuy bindeef mooy sibtu Baay Laay njabootu Baay Laay seen ànd bi laay moo ñuy dundal njabootu Baay Laay seen ànd bi laay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay njabootu Baay Laay seen ànd bi laay moo ñuy dundal njabootu Baay Laay seen ànd bi laay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay njabootu Baay Laay seen ànd bi laay moo ñuy dundal imam Basir doomi Abdoulaye ni ànd bi laay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay njabootu Baay Laay seen ànd bi laay moo ñuy dundal ci diine Baay Laay aywa njabootu Baay Laay rasulullah Bahrul Anwar kon rek fa tabarakallahu boo dégloo rek da nga xam ne mag ñi dañoo nekkaloon yàlla yàlla nekkal leen ñoo doon ñoo xam ne jaamu yàlla rek ak daan doole liggéey waaye tax li tax ba tey mënuñ leen a fàtte rek fuñ toll rek di leen di sopp di leen bëgg ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo fakk barab yëpp fa tabarakallahu barab boo mën a dem
ba barabu Baay Libaas Laay tey jii boo fa yeggoon da nga xam ne fii mag mi fi jaaroon waaye ña ko wuutu wallahi ñoom itam mujj wuñ puso ba mu réer kon rek loolu yëpp xéwal la moo tax fa tabarakallahu ñu ànd nag jóge ci waa kër Baay Laay dem feneen incha allah محمد نور الورى فالله هذا رسول الله ما لم يعلم إلا الذي قاتبه بكلمه محمد فرد يفوق تصديق وفاخ جمعا والهدايا مغنية من سنى أن المنتخى مثل الورى فهو خمر قلبه ما نيرا درجة المختار حب المرسل بأحد الله درجات رسولنا أحمد لم يضاهى خط وعود كان لا يداهى سيدنا الخائد للجنات جفا بها خل مسلمات ولا العين والنفاء له لخيره وفاس من ولاه لا ينتحي المدينة المنورة سوء أماها البقاء سور أكرم رب أسس المدينة إلى الجنان وصان دين حدم ما بناه كل الله من جهل المختار عبد الله الحمد لله على اللهاء مسب إبليس بالانتهاء لله سل الأرضين والسماء كل ولي خد جاد بالنماء بارك لي في أركات وسكون بارك لي في أركات وسكون ربي الذي قد قاد لي كن فيكون ربي احتفي البيه وفي المجاهدة وإن اسم الله كل شاهد إطابتي تدور تحت العرس بين كرام عبديس الفرس رب إبليس بالانتهاء لخير ذات والنمال في العالي والمآل آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين للنير سول أخمارها على رسول بالوصول للنير سول أخمارها على رسول باب الوصول لا إله إلا نير سول أخمارها على رسول باب الوصول لنيل سول أخمارها مصطفى على
رسول باب الوصول نير رسول أحمرها رسول باب الوصول سما سما من أهل الزول على رسول باب الوصول نير رسول أحمرها على رسول باب الوصول من أهل الزول رؤاي سلي دواما وسيل aywa kon rek dem nañ waa kër Cheikhul Khadim Khadim Rasoul qaidana ila janani fil ardi was-samai kon rek dem kër sang bu tedd boobu di Cheikhul Khadim Khadim Rasoul nga xam ne nag fa tabarakallahu kon nga jëm Touba jóge Touba dem Dakar waaye tam nag ca barab bu sell boobu nga xam ne lépp rek julit yaa ngi koy def ngir lan jaamu yàlla waaye tam rek xalifatul am bu Cheikhul Khadim Khadim Rasoul nga xam ne macha allah ñëpp nangu nañ xitteem ak itam ak jaamu yàllam ak itam nekk nit koo xam ne léppam rek fa tabarakallahu jëm ci borom bi subhanahu wa taala la kon rek ñu jóge ci moom rek ñu dem ci keneen incha allah
maase waaw walaay aklen Aliyun Abi Talib ay dara Karara ba mi xale la ko yaayam ni woon Karara waaw Abi Talib ay dara Karara ba mi xale la ko yaayam ni woon Karara Aliyun Abi Talib ay dara Karara ba mi xale la ko yaayam ni woon Karara Aliyun Abi Talib ay dara Karara ba mi xale la ko yaayam tëral ko dem tool ba mi xale la ko yaayam tëral ko dem tool Ñangor mara muti ko liir ba dal di jóg toog Ñangor mara muti ko liir ba dal di jóg toog Gaddu jaasi baay ba dal di xar jaan jañaar Gaddu jaasi baay ba dal di xar jaan jañaar yaa ja ñëw jóge tool ni eskay baram Karara yaa ja ñëw jóge tool ni eskay baram Karara ba dara ba mi xadel la ko yaayam mi woon Karara Aliyun Abi Talib ay dara Karara ba mi xale la ko yaayam mi woon Karara kon bismillah may kan rabbi sil jalale moo di buur di borom buri buri Yàlla pour bala baax sa jàmm di dox suba ngoon law kullu fadilin nabe ka am leer mi Yàlla sos darajay Mamadu ko war lool Yàlla ko def xaritam dellu def ko soppeem dellu may ko lu mu dul may ñeneen ñu dul moom kon ku taal ba jàppale bul naa ko moo la may leer waaw Mami Wasenu manu boobon ca Karbala Mami Asan Madano ca kaw mu fata Aliyun Abi Talib ay dara Karara yaayam ni woon Karara kooku kon mooy fa tabarakallahu rek xam naa ne waa kër Cheikh Sadibou Alla Diop nga xam ne rek tàggkati yonentu bi la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga rek Cheikh Ahmad Tidiane Serif mi nga xam ne Haydara kooku mooy sëtab yonentu bi direct macha allah jóge nag ca Fatima ak Seydina Aliyu karamallah wajhu nga xam ne macha allah mooy ki nga xam ne moo yaataloon diine ja mooy ki nga xam ne moo xalloon diine ja mooy ki nga xam ne macha allah ku yonentu bi yaroon la ku soppoon la waaye nag waaye féete na ko fu nekk muy koo xam ne mooy doomi Abu Talibin waaye rek ba diini islam ñëwee rek la ko bàyyam na ko yow kay àndal ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon fa tabarakallahu mu may ko doomam ja nga xam ne mooy Fatima yonentu bi alayhi salatu wasalaam ak njobootam yëpp dañoo génn àdduna bam des Fatima mu kon Fatima mooy ki nga xam ne mooy jur Hassan ak Hussein kon lépp rek ma nga jóge ci Fatima ak Seydina Aliyu karamallah kon rek ñu jàll ba tey incha allah ba ci kanam incha allah Sexi wal Muxtaar ya fajal diine ay daanam te ñaapal Khalifa Babakar Khalifa Babakar Khalifa Babakar Khalifa Babakar ku ko jaral jógal magal xali ku ko jaral jógal magal Khalifa Babakar Rahman ni leen Seex Tijaan ne
fii ku ne wallaay yal na ko wallaay déwén fii ku ne wallaay yal na ko wallaay déwén wallaay yoo nee leen ma wallaay wallaay yoo nee leen ma wallaay Cheikh Tidiane nee na man sama baay mooy Khalifa Aboubakari Cheikh ne abuna Aboubakari wa in kaana fi qabri ردنا به شيخا إلا آخر دهري شيخي جنينا لمن أنتمي إن لم يكن لجنابه شيخنا بمن أقتدي إن لم يكن بأبي بكر شيخي جنينا خلالك جو القلب يا غير قبه مويس نمام بكرك درمان خادني قائد الإله kon jóge nañ ci ki nga xam ne rek mooy Cheikh Sadibou Samb waaye nag mu doon rek way ki nga xam ne mooy xalifa sëñ Babacar Sy bu maam Alxaaji Malick Sy radiyallahu anhu waaye nag biñ jóge ci moom rek lañ dem nag lew nañu seen fekk fa nag Serigne Omar Niass di doomi Ahmed Khalifa Niass waaye doomi sëtam Alhaji Babacar Niass Alhaji Abdoulaye Niass Al Kabir kon foofu la ñu dem muy Kaolack kon ci lew nañu seen di cher na xalifatul am Mouhamadul Amin Niass ak waa Niassène yëpp kon rek ñu déglu sëñ Omar Niass mooy Cheikh Xutbu Rabbaani bahrul buhuri samsul iyaani Cheikh Tijaani Xutbu Rabbaani bahrul buhuri samsul iyaani Cheikh Tijaani mooy Cheikh Xutbu Rabbaani bahrul buhuri samsul iyaani بحر البحور شمس العليان شيخ تجاني خطب رباني بحر البحور شمس العليان شيخ تجاني خطب رباني بحر البحور شمس العليان أنا لمناه ثم ددانا هذا الكمال عند المنى شيخ تجاني رباني بحر البحور شمس العليان أنا صبي شيخ صاحب رسولي صاحب رسولي صاحب تجاني حب رسولي نور شيخ تجاني حب رباني بحر البحور شمس العيان ساقي سعادة إلى الجنان باب الوصول على المساجد شيخ تجاني حب رباني بحر البحور أنا صبي شيخ ساقي سعادة إلى الجنان باب الوصول على المساجد شيخ تجاني حب رباني بحر البحور شمس العيان منك الإفادة في كل حين وجه تجاني فيه أمان حب رباني بحر البحور أنا صبي طاب فؤادي كاب فؤادي ثم جناني حول رسولي فيه كساد شيخ
ثم جناني قول رسولي فيه ميساق جاني والقرباني بعد البحور شمس العيان نطق شفيعي انت ضماني منه قبولا عند الجنان والقرباني بعد البحور شمس العيان صلى الإله آمين في كل حين على الحبيب هادي الميساق صلى الإله آمين في كل حين على الحبيب هادي المبين على الحبيب آمين هادي المبين مع الأصحاب أولي الميساق على الحبيب هادي المبين مع الأصحاب أولي اليقين مع الأصحاب أولي اليقين والخلفاء أهل الميساق مع الأصحاب أولي اليقين والخلفاء أهل الأمين aywa kon rek kooku ngeen dégg mooy Serigne Omar Niass nekk koo xam ne macha allah ndaw la waaye léppam ci lii rek la ko def muy lan tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg nga li muy wax xutbu rabbani bahrul buhuri samsul iyaali waaye itam asxaaba waaye itam xulafa yëpp da ko ci tudd nga xam ne saxaaba yonent bi sax da leen di taggaale waaye di tagg xalifa yi nga xam ne ñoo remplacé woon yonent bi al arbaa muy ki nga xam ne moo doon sëñ ba Ababacar Sadiq waaye kay al Omar bun Khattab Ousmane Aliyu xalifa yi nga xam ne ñoo remplacé yonent bi sax da leen ci boole waaye itam rek taggaale Cheikh Ahmad Tijani mi nga xam ne mooy lépp nag ndax mooy ki nga xam ne mooy xutbu rabani kon rek sëñ Omar ñu ngi koy ndokkeelaat waaye di siyaare waa Léona yëpp di jàllaat nag ci beneen waykat incha allah ci kanam tuuti incha allah ñu ànd yéen ba midi daloo wax borom kun dal ne fayakun sakal baaxi nga lambootal na docteur be ko tam li mu wer fardu dem ci docteur be ko tam li dalor wi kabal ko bu dara mu tàggoog loru duniya kasa aka ofala de ma sab de la way wante la nga sayma li tax ma de la way nga ni roog borom faas Pambotam kalimbaraw dabu mura daway de yinga de kalton sa kuy murid na ma ñëw way la Sidi Baraham waaju kan manara ñeete sopp Baraham te jox mam xaatir ba mu may ma sawkoom te baaral mam xel ba mu may ma fahmoom kon dana mën a way kii bi gën ci saadaan be xut bu bro yi naan ci pey diiwaan déglu leen dama delloo ci kañ ci gën fee ci asal la ko buur jiitaloon lool mi Barahama ba nga roote be say baan fees ba walal ñi la doon xaar de seeni ndab fees xaala mag xalala moom na jaaci lislaam ñi siñal ko bu wel jox ko xat mu xelam so ngeen xamoon ay may saayu nekk ngeen teew bañ a linkaar bañ a diinga te ngeen saxoowaaw ba tob kañaan defa den peendu seetlu xarba ko ñu gis di nga waacee ñu xam ne yaa baax mosta jëkkër baayam teraw ci lislaam ben sëriñ mulu bee wax ne dem na daaraam bu kañaan amuloon loolu moo de ak baax su fekkee nga him loolu doy na xar baax bam yore niti at la dajal ba sooraaw teraw na kuy maasam na hadiya wey daaw bam yore harab kaala sampa daaraam de jor ay masalam boole ko maxamam ferum ñeneel di nga lamboo ni wun ci ay mool yaay xutbu yaay xawsu yaay seydi rijal tuuti wul reyul il gàtt di duul njool jëmi rasuli la yoon ñoo ni roobe ceng mool
sabor yaay ne la wér xol ba moom mu ngay xool teeroo gaara sak bu siiw ci lay beel te buy lee dee muñ xalqanam bani weer kaaka te waaram gën a neex lem ci xol ya muy waar bala nga koy yem lool boo baaw na xar beñ soo xoolee Barahama ñett gis ko muy muñ ma jëkkam jamu doon ne ba dey di adnaan tugal bu rëy bala tey la ma kun fa yakkan faalewul aduna ak li ci biir dafay neel xëñ ko xët lu mooy yàlla ak nabi daal mu tam ku mu him ci alal beneen wooy tam kom du ko dégloo xamul ku muy faay kontewul ay ton te duma yonay tax rabu samawaati wal ard day na koy jeex te maa ndog ragal yàlla tabe ci lislaam te toolam ba du bër moo de yoon jàkkaam itam jamoo gën a xiir gaynde mboo yëguy buur karaama yaa gën a rëy du sugal hoy dër hay ba tondoore mel jaani samaan rahmaton de baqeeti faqir ak miskin suqule nga sundo ya suqon kisman li ñoomin kabu mbaajel da war sanangan tali maqaatu ko tay be bem xol alam maaw war na jël ba dagante topp say waaw rabul jalil ko fal jox ko man tolban fal gamuy fali doomam lewal na la dal wal takul umatan moom la wax fala ko xaw ci ndigalam xam ilahi naasod fabal kan musaway bi tem diw caam ne loolu li mi tam doo dajal weram saam may soobi looy muy lu gaawa soobu haa soo ko defee nga xam terañe looy daal may soobi looy muy lu gaawa soobu haa soo ko defee nga xam terañe looy daal delul ci jàkka ya babal kuuge doxal de xam ne pays rañe bokk ge soo wut ci yoonu góor ña yow bon nga texe falul be moom bakkan bi mooy ngeen ji texe soo wut ci yoonu góor ña yow bon nga texe balal ba moom bakkan bi mooy ngeen ji texe ngeen ji la war a sàkku mooy xam sa borom soo ko xam ne saxal ci fee am du morom mulu teyal te bul de jeexwali sere jeexal te jiixal te yi mooy bunti njëriñ yow sa xarit àndool ak ñi ma lay tuddal mbooloo mu soobo an ma ñoo jarandal góorgóorlu leen buñ leen li ma la ci xeet del fallu leen ci yàlla ba jot seen ngebet amuma ko manuma ko ay nax la watul ma yi yow sa xarit ak xañu la balaa ma la ñaanal ci yàlla wana mu gudd dem be ada dab limam monu indil xewal ba ñëpp delu na ci be banaan mana ba ñëpp man dinañ man dal na am réewam be man da réew yu sori yeek ajam yeek arabe te gisul ci saayir ak ci baatin bul de waxee sago watul ma baatin sagol ma ñetti jim yi soo buggee jàpp ak julle jàngane mooy taxeen nañ roo ci gaayu baaxi boo ko ñu texe roy roylu ak rawante mooy taxa texe yow sa xarit sagol ma yi ma lay digal sangok si kar saraxe mooy li lay kawel bul tay bul xaate bul de xaajale guddi yëpp xem te bul de seenale jogal ci yetti waxtu del yaa sa xare ngay balu tey magal ci nga mebe jaamu leen seen borom moom moo de buur moom at borom dun morom te mooy borom ku dun morom te mooy borom duñ ko morom moom mooy borom jalla habibi suma borom moo nu amal moo nu xamal moo nu gënal moo nuy defal kan jaamu kii mooy dun borom rabbul bariyate fi ne mooy buuri mooy borom yow sa xarit jeexal ñi ki bul geesu kenn ku duulu ki moo sun borom moo mat borom ci sa taar yu rëy yi leen gërëm moo nu mandal benn wedem ñu jooy di jeex naan sun borom hey di borom cey di borom sëriñ bi mooy bunta borom màggal ko mooy bunta borom teral ko mooy bunta borom borom bi mooy ngeen ji borom nan tuub te màggal sun borom de waadu naan teen borom Ibrahima ñu wax li le ci tay ba delul may le yow soo bëggee ngeen ji tere man saa ko ga xam sun borom bakkan bi man maa lay digal yow sa xarit lay digal ba neex bi mooy li lay dugal ci yoonu sa njaf sa borom roog bakkan ñoo doon xulo roya roho ci yoonu jeex ci sa borom ki fi yor cër ak i dogal ami zañ-zañ aywa kon rek kooku ma doon sëñ Babacar Thiam ci tagga Mawlana Cheikh Ibrahima waaye lépp nag da ko delloo ci Allahu subhanahu wa taala ndax taggam yëpp ak wax ci baay yëpp lim ci jublu rek mooy ku baaxoon ku gëmoon yàlla ku daan jaamu yàlla waaye itam nekkoon nitu yàlla kon rek ñu jóg nag dem nag teewan ci Dudu Kenn Mbay moom itam rek ñu déglu ko ba ci kanam incha allah Dudu Kenn Mbay mooy ababa mbër mi kenn
dëkkaalewul ki mu doon kooku mooy Ababacar xalifa man bayna samaawaat ki mu doon kooku mooy Ababacar xalifa man baynal arde ki mu doon kooku mooy Ababacar doon du Mawdo doon di Cheikh soga dem kooku mooy Ababacar ka ca barzaq tey jëflante ba tey kooku mooy Ababacar ka ca barzaq tey jëflante ba tey kooku mooy Ababacar ka ca barzaq tey jëflante ba tey kooku mooy Ababacar yëpp ak i dogal ami zen-zen ci diine te yëngul kooku mooy Ababacar ana soppey sëñ Babacar yi bu nu sàggan ci Babacar ana ñi bëgg sëñ Babacar Si bu nu sàggan ci Babacar ana soppey Alhaji Mansour bu nu sàggan ci Babacar ana soppey Alhaji Abdo bu nu sàggan ci Babacar ana soppey Alhaji Habib Si bu nu sàggan ci Babacar ana soppey Serigne Mansour bu nu sàggan ci Babacar ana soppey Serigne Cheikh Tidiane bu nu sàggan ci Babacar ana soppey Serigne Abdo bu nu sàggan ci Babacar ana soppey Serigne Mbaye Mansour yi bu nu sàggan ci Babacar ana soppey Serigne Maodo Si bu nu sàggan ci Babacar ana soppey Serigne Mbaye Abdo bu nu sàggan ci Babacar ngela yéen mbokki taalibe Cheikh yi bu nu sàggan ci Babacar ngela yéen mbokki taalibe Cheikh bu nu sàggan ci Babacar ana ñi bëgg sëñ Babacar Si bu nu sàggan ci Babacar mbay ku ci sàggan ñu dem bala mbay ku ci sàggan ñu dem bala mbay ku ci sàggan ñu dem bala mbay ku ci sàggan ñu dem bi bala yónne ci bii ku ci sàggan ñu dem bi bala yónne ci bii ku ci jur ñëw ñu dem bi yónne ci bii ku ci sàggan ñu dem bi yónne ci bii ku ci jur ñëw ñu dem bala mbay nañu wayloo te toppi ko mbay ba mu jiitu newul fenum mbay la ko jiital newul fenum mbay dafa ànd ak mayam yu doy mbay si bu jiitu ñu topp ca ñun bu nu jàppee ma jàlle no mbay bu nu tiitee mu wallu no mbay ba ko woowee mu wisila mbay bu nu jàppee mbay bu nu tiitee ba ko woowee mu wisila yi waa baytul wilaayati mbay dafa jëmbam ci diine ji mbay moo rango rango xilaafa gi mbay moo rango xilaafa gi cheikh ni ko bàkkul ci diine ji mbay koo di may mu daldi am mbay koo gàntal ñu xañ ko ko mbay xaw soo nga lambiti mbay moo ëpp lambiti ñu mam xalifa moo ëpp lambiti ñu mam xalifa moo ëpp lambiti ñu mam xalifa moo ëpp lambiti ate ñun nañu lëggéeyal Seydi Bay ñun nañu lëggéeyal Seydi Bay bar na koo lëggéeyal Seydi Bay bar na koo lëggéeyal Seydi Bay bar na koo lëggéeyal Seydi Bay ndax booy lëggéeyal Seydi Bay bés booy faatu dangay nelaw nelaw yewoo ji taalibe aljana Cheikh buy faatu dafay nelaw nelaw yewoo ji taalibe aljana Cheikh buy faatu dafay nelaw nelaw yewoo ji aljana yi ana ñi bëgg sëñ Babacar Si bu nu sàggan ci Babacar mbay ku ci sàggan ñu dem bala mbay nañu wayloo te toppi ko mbay ba mu jiitoon newul fi mun mbay la ko jiital newul fi mun mbay dafa ànd ak mayam yu day mbay dafa ànd ak mayam yu day mbay dafa ànd ak mayam yu day mbay si bu jiitoo ñu topp ca ñun bu nu jàkkee ma jàlle no mbay bu nu tiitee mu wallu no mbay ba ko woowee mu wisila mbay bu nu jàppee mu jàlle noo mbay bu nu tiitee mu wallu no mbay ba ko woowee mu wisila am bu nu jàppee mu jàlle noo mbay bu nu tiitee mu wallu no mbay ba ko woowee mu wisila am bu nu jàppee mu jàlle noo mbay bu nu tiitee mu wallu no mbay ba ko woowee mu wisila njiggi mu sirat mbay jàlle noo ay fi jeeg ay yóbbaale no wala njiggi mu sirat mbay jàlle noo ay fi jeeg ay yóbbaale no wala njiggi mu sirat mbay jàlle noo ay fi jeeg ay yóbbaale no lëg ca kaw saar ay ñu naan ñu kaw saar ay no man si mam ca kaw saar ay ñu naan nandal ñu kaw saar lëg ca kaw saar ay ñu naan ñu kaw saar mam ca kaw saar ay ñu naan nandal ñu kaw saar lëg ca kaw saar ay ñu naan ñu kaw saar man di mam bun ande ay wakaale no gi bun ande ay wakaale no ambay bun ande ay wakaale no gi bun ande ay wakaale no mam bun ande ay wakaale no gi bun ande ay wakaale no ambay bun ande ay wakaale no gi bun ande ay wakaale no mam bun ande ay wakaale no gi bun ande ay wakaale no
mbay bu naane ngi bu naane góor gi la laqoon kën yi dégol nan tuuti ki la laqoon Ndakaaru ge bëgg xar góor gi la laqoon kën yi dégol nan tuuti ki la laqoon Ndakaaru ge bëgg xar bunu sàggan ci Babacar bunu sàggan ci Babacar ay bunu sàggan ci Babacar bunu sàggan ci Babacar ay bunu sàggan ci Waawan bunu sàggan ci Babacar ay bunu sàggan ci Waawan bunu sàggan ci Babacar ay bunu sàggan ci Babacar ay bunu sàggan ci Babacar ay bunu sàggan ci Waawan bunu sàggan ci Babacar ku ko def soora dem bala bunu sàggan ci Babacar ku ko def Cheikh Tidiane bala bunu sàggan ci Babacar ku ko def Sëñ Abdou bala bunu sàggan ci Babacar ku ko def Sëñ Mbay Si bala bunu sàggan ci Babacar ku ko def Maodo Si bala bunu sàggan ci Babacar nitu Yàlla akub Sëriñ daa bokku sa fede nitu Yàlla akub Sëriñ daa bokku sa fede ay bunu sàggan ci Babacar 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 ay bunu sàggan ci Waawan la bunu sàggan ci Babacar ku ko def soora dem bala bunu sàggan ci Babacar ku ko def Cheikh Tidiane bala bunu sàggan ci Babacar ku ko def Sëñ Abdou bala bunu sàggan ci Babacar nitu Yàlla akub Sëriñ daa bokku sa fede nitu Yàlla akub Sëriñ daa bokku sa fede ay bunu sàggan ci Babacar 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 àndandoo bi neex na fa may àndandoo bi neex na fa may àndandoo bi neex na fa may takkaloo bi sof na fa may yal na Yàlla xoole ñu may sunu ngëm di yóbbu ko Seydi Mbay Si lii la tëral nañ ci jaar te bañ di fesal Seydi Mbay Si lii la tëral nañ ci jaar te bañ di fesal yal na Yàlla dolli sagal xadaram te wettali ko nañ di ñaanal waa xadaram Yàlla dotti fay suturam nañ di bo dama yi nañ di bo bay na nañ di bo dama yi nañ di bo bay na nañ di bo Tijaan nañ di bo Sénégal nañ di bo Sénégal nañ di bo Tijaan nañ di bo Xaadir nañ di bo Laayeen nañ di bo Muritu nañ di bo dama yi nañ di bo Sénégal nañ di bo Sénégal buñ xulo dama yi nañ di bo bay na nañ di bo buñ xulo waaw waaw xaju fi buñ xulo waaw waaw xaju fi mi gisee te waxtaan nunu ne noo fi ne nunu ne noo fi la nunu ne noo fi la nunu ne noo fi la bay ne nañ di bo dama yi nañ di bo bay ne nañ di bo dama yi nañ di bo dama yi joxonte leen joxonte leen joxonte leen joxonte leen joxonte leen dama yi nañ di bo bay ne nañ di bo dama yi nañ di bo dama yi nañ di bo bay ne nañ di bo bay nañu wayloo te toppi ko mbay kon rek ñooñu ñooy waa kër Sëñ Babacar Si xalifa mooy kër maam xalifa waaye itam Babacar Si waaye nag rek seen way yi boo ko déglu rek liñ bëgg a wax mooy ne yàlla dafa amoon ñoo xam ne ay nitam lañ yàlla nag moom ku ko nekkal mu nekkal la moo tax toujours de temps ngay dégg wàllu yàlla nit ak yàlla xariti yàlla yàlla képp ko xam ne nekkal nga ko rek mu nekkal la kon ñooñu ñooy waa Tiwaawan lépp liñ wax rek ci Sëñ Babacar Si wallahi loola lu dëggu la ndax kooka mooy taawa maam xalifa wala boog mooy ka nga xam ne mooy ki njëkk a wuute maam xalifa ci jalba liggéey bu réere ci Tiwaawan te lépp nag ci jaamu yàlla xandoog nit ñi ci yàlla rek ba loolu moo fa sax di ndokkeel ñëpp kon ñu demaat ci beneen waykat réew mi xam na ko waaw kooku nag mooy kenn mbay incha allah kon ñu ànd ak moom ba ci kanam yal na ko bu waaw baax a baax mënul weesu baax da baax Malik yaa baax a baax kuy bindeef seedeel na la mbaax loolu réew mi xam na ko te nag saa yu réew mi mës di yëngu maam da baax taxaw fagaru ñaan ci yàlla dara du yëngu réew mi dal nu saytu ko waaw dolli leen
yal na ko buur dolli leen fulal ko ko waaw saa yu réew mi ma si di yëngu saa yu réew mi ma si di yëngu saa yu réew mi ma si di yëngu mam da baax taxaw fagaru ñaan ci yàlla dara du yëngu réew mi dal nu saytu ko kii ab pusoom la yor daan fi ñëw ay diggante góorgóorlu xew jëf na ci jëfam ba mu aw ci lu baax mu roy lu ko Alxaaji Abdu yàlla na ko buur waaw dolli leen ko ko Alxaaji Abdu yàlla na ko buur dolli leen fulal ko ko da baax ab pusoom la yor daan fi ñëw ay diggante góorgóorlu xew jëf na ci jëfam ba mu aw ci lu baax mu roy lu ko te nag soo ñëwoon ci moom ba di dem boo ñëwaan ci moom ba di dem maam da baax ci ak woyofam nan la ñaanal fii soog a dem woyofam dabee fu ko Alxaaji Abdu yàlla na ko buur waaw dolli leen fulal ko ko Alxaaji Abdu yàlla na ko buur dolli leen fulal ko ko daba ku mu doon joxoon na la cër ku mu doon joxoon na la cër lu mu doon mu def la ca war góor ga daawul jaaxle ci mbir moo tax réew mi jooy na ko Alxaaji Abdu yàlla na ko buur waaw dolli leen fulal ko ko Haaji Abdu yàlla dolli leen fulal ko ko waaw ay nu maadi komba jak saaw ay nu maadi komba jak saaw fu fa maam da baax ma sa ñëw ku fa dem defal na la yiw xadaraam gisee fu ko Alxaaji Abdu yàlla na ko buur waaw dolli leen fulal ko ko Alxaaji Abdu yàlla na ko buur dolli leen fulal ko ko réew mi moom da baax xolam dafa leer moom da baax xolam dafa leer moom da baax xolam dafa leer kuy mbindeef joxoon na la cër xam ni nit nga Seydi Bachar nee na nit gënee fu ko Alxaaji Abdu yàlla na ko buur waaw dolli leen fulal ko ko Alxaaji Abdu yàlla na ko buur dolli leen fulal ko ko waaw doomu aadama dafa foor yàlla buur bi mooy ki ko far may ko xel mu jóg di defar lu ko soob tàggat na ko Alxaaji Abdu yàlla na ko buur waaw dolli leen fulal ko ko Alxaaji Abdu yàlla na ko buur dolli leen fulal ko ko gaa yi kuy jullit mbayaw ngay leneen kuy tijaan mbayaw ngay leneen kuy murid mbayaw ngay leneen kuy xadir mbayaw ngay leneen kuy layin mbayaw ngay leneen catholique mbasax ngay leneen mam da baax sa soppe la woon sunu góor ga kay amul woon benn noon gisee fu ko Alxaaji Abdu yàlla na ko buur waaw dolli leen fulal ko ko Alxaaji Abdu yàlla na ko buur dolli leen fulal ko ko moo tax ci di biir jëgóor galaxas wuti yàlla cey akatis asamaan si sax dafa niis kuy mbindeef mettit lu ko Alxaaji Abdu yàlla na ko buur waaw dolli leen fulal ko ko Alxaaji Abdu yàlla na ko buur dolli leen fulal ko ko keroog ko ci gis mu naan maramam lii lu rëy la way fu nu jëm góor gu mel ni kii ku ko am bu demee ku ni sago dabax ca felam ci mbay dafa fés taalifam ci mbay ku ko gis xam ni góor ga kay li mu mus ku ko mus a taxamati góor gi li mu wax Rasuul ku ko wax ki yeneen mu jox la lu sax kaasi leer yu rëy te du na ku la topp gindiku
dabax way na ay magam yi fi woon way njabooti Cheikhu Tijaan way si Maodo talifi ñaan lu nu aar mu bindu ko te na tawasul bu rëy la fi def ci mujjub dundam la ko def ñaan ci Yàlla nan ko alif Casamance sàmmal nu ko gaa yi tappe xol yi nanu tappe xol yi gaa yi tappe xol yi nanu tappe xol yi gaa yi boole xol yi nanu tappe xol yi réew mi tappe xol yi waaw tappe xol yi daan na ko wax woo njabooti yi bañ ñu na sax jaamu Yàlla mooy tuddi rax leeri diine fugul ko waaw gaa yi mam da baax waxam dafa neex mam da baax baatam dafa neex mam da baax woyam dafa neex mam da baax kàddoom dafa neex bu duggee ci xol dina féex raw galas ci biir gën a neex lem ak meew ñu suukar ko waaw yal na ko buur waaw mam da baax kàddoom dafa neex bu duggee ci xol dina féex raw galas ci biir gën a neex lem ak meew ñu suukar ko góor ga ku ko dog mu jóg di leseet ngay ñaawal muy def lu rafet ku ko xañ mu jox la nga tiit yi jikkoom yabe fu ko waaw waaw dabax Malik nee na Sora Mbay nono baango yaa ma ci doy njaboot gaango yaa ma ci doy ànd leen yaxal na ko réew mi noo ngi dolli sant borom bi nu may xéewal ya ca moom moo di diine ak ki mu am mooy rasul mu yónni ko amin yal na Yàlla dolli gërëm dabax Malik sàmmi ñoñam sutural soppeem yi mu am yal na Yàlla nangu ko àndandoo bi takkaloo gi yal na Yàlla xoole nu mbay sunu ngëm Seydi Mbay Si lii la tëral nan ci jaar maam dabax di lii la tëral nan ci jaar yal na Yàlla dolli sagal xadaram nan di ñaanal Yàlla dotti fay ñu juba xale yi ñu juba réew mi ñu juba ngalawaay ñu juba nu gisee réew mi ñu juba nu gisee réew mi ñu juba nuy waxtaan xale yi ñu juba réew mi ñu juba ngalawaay buñ xulo réew mi ñu juba ngalawaay buñ xulo nu gisee nuy waxtaan buñ xulo aju fi nunu ne na fi ne nu gisee réew mi ñu juba xale ga ñu juba xale yi ñu juba ngalawaay buñ xulo réew mi ñu juba ngalawaay buñ xulo nu gisee nuy waxtaan nunu ne na fi ne nuy waxtaan nunu ne na fi ne asalaatu tumma salaam annabi xayril anam tumma ali sahbi kiram xéewalam aywa kon rek kooku mooy Duudu Kenn Mbay doomi Sëriñ Mbay Donde mooma nga xam ne moo daje woon jamono ak ki nga xam ne mooy xalifatul am wax naa leen ko léegi te ki nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Babacar Si mi nga xam ne liggéey na liggéey bu rëy ci kër maam Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu waaye dégg ngeen nag fa tabarakallahu Duudu Kenn Mbay li wax rek ci dabax nee na bu réew mi mosaana dem ba am jafe-jafe moom mooy jóg wax mooy jóg ñaan waaye mooy jóg na tappe leen xol yi waaye itam moo daan wax lépp loo xam ne rek su ci jaami yàlla yi jaare rek loola day daal di indi jàmm waaye itam doonoon koo xam ne itam fu mu toll rek mu ngi ñaanal réew mi waaye oyofon toy yi nga xam ne képp koo xam ne mos nga ko dogu moom da lay jokku
waaye itam soo ko xañee moom mu jox la waaye kon doxoon nit koo xam ne rek daf fee nekkaloon yàlla amutoon xaj ak seen ci tariqam murit xaadir laayeen ak feneen ak yëpp ñaseen ñëpp rek la nekkaloon benn moo tax nekkoon na koo xam ne ba mu fi jógee jaami yàlla yëpp am naqar ndax li leen naqar yi mooy xam nañ ne ab jaamab yàlla bu baax dem na ku daan ñaanal réew mi dem na waaye ku taxawoon réew mi dem na kon yal na yàlla dolli ñu leeram te fa tabarakallahu yokk leeram waaye itam bàyyee ñu fii ñu yàgg fi lool di ko ñaanal ñu jàll ba tey ba ci kanam incha allah kon rek ba tey Iliman technicien bi mu ngi may xamal ne fa tabarakallahu heure bi jeex na tak kon ba beneen ajjuma seen mbokk al oustaz Baye Ibrahima Gueye moo ñëwoon defal leen 10h ba 11h waxtaanu diine fàttalanteeg yéen waaye itam ànd ak 11h ba midi këri sëriñ si ñu duggoon ci rek ci teg seen xasaayid yi nga xam ne am na ñu góorgóorlu ba di ko way di fàttali jaami yàlla yi kon asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu tey bàkk taaya